ملكت بربي موجل الموج أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلاة الله وسلامه على خير خلق الله ابن عبد الله محمد رسول الله خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ila yawmi diin. mbokk yi ñoo ngi leen di siyaare di leen baal xaq di leen baalu xaq di leen nuyu di leen jéggal bu baax di leen wax rek dañoo del si waat ak fàttali insha allahu taala di sàkku seen ñaan rek ngeen ànd ak ñun si site bi nga xam ne mooy Pikine 221 nga xam ne ay njëriñ képp lañ ci fas yéene rotal ak actualité yi dëpp ak jamono. tey nag dañuy ñëw si li nga xam ne mooy fàttaliwante si li ñu dërmal si te mooy xeetu adxa muy tabaski. ñëpp xam ne ni feet la goo xam ne jullit ñi niñ koy defee doy na waar, dañ koy engagé bu métti ba am na si ñoo xam ne sax mën nañ ci am ay bor yu dul jeex, am ñoo xam ne dañ ci am ak noos waaye dañ ci am ak jaamu yàlla, am ñoo xam ne daanaka xumbe bi ak mumbaay bi képp moo leen yitteel. sellal gi daal lu néew si nit ñi ñoo koy def. moo tax donte sax borom xam-xam it saa yu nekk ñoo ngi jàllale di leeral, waaye nag ku ci nekk sa tiyaabay bopp la. dañ koy def ngir sàkku tiyaaba, tax bu fàtte Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni képp ku tegtal yiw bu ko nit defee rek da nga am tiyaaba jëm am te duñu wàññi ci tiyaabam dara. moo tax ko dañuy fas yéene rek indi tuuti ay leeral ci tënk incha allah bañ a guddal li ay ci wàllu tabaski nag dan moo tax ñu koy wooyee al udhiya, mooy rendi gi nga xam ne moom ngay rendi ci bis bi, moo xam muy bëy wi wala xar wi wala gëlëm gi wala nag, ndax dafa bokk ci mandarga yi nga xam day tegtal ne kii moom ci lislaam te it moo ngi fonk diinaam di jëfee li nga xam ne mooy sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. gëneel gi ci nekk nag am na solo lool, danga koy def ngir sant sa borom bi subhanahu wa taala xéwal gi nga xam ne xéwaleel na la ko ngay dund. ndax kat bul fàtte ne képp ku tabaski yaa ngi dundal sunna yi Seydina Ibrahima alayhi salaam, ndax bul fàtte ne moo waral tabaski ba nga xamee ni gént na suñu borom jox ko ndigal mu war a faat ki nga xam ne mooy doom ji Ismaïl. ba bañ koy jotee xarma nga gis ne kon yow dundaan nga xéwal googu sa borom defal la ba ngay dundaat, kon nag jàppal ne moo waral ngay tabaski. loolu mooy ngëneel li si nekk, ndax dund gi ngay dund bu doon ni yàlla suñu borom dafa dogaloon ne faaw nit ay faatu, wax dëgg événement bu jot ay nit la ñuy faat. waaye yàlla ndeysaan yërmandeem ak li ñuy wax yéen ñëwentam si doomu aadama ba tax na dafa jotoo li nga xam ne moo Seydina Ismaïl, Seydina Jibril wàcce ko xar mi mu daal di faat xar mi, nga xam ne Seydina Ismaïl mujj dund. ak donte wuutee am na ci Ismaïl la wala Isaaqa, waaye daal li gën a siiw si wax ji mooy Ismaïl moo doon ki nga xam ne moom la Seydina Ibrahima fas yéene woon a waajal. li si gën a bëri si histoire yi loolu lañ indi, ak donte am na ci ay wuute waaye daal loolu lañu indi. kon nag tabaski borom xam-xam yi ñëpp d'accord nañ ni tabaski moom sunna mu akkat la boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle ñu daal di koy def. ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko, sahaaba yi def nañ ko, soññ na ci, ñaax na ci ngir bépp jullit tey wax ashhadu an laa ilaaha illallaah bu yàlla jàpp na leen mu man ko mu def ko. ki ko na ma def nag yàlla dogal na am na lim tabaski bëgg koo def, kooku nag digal nañ ko saa su weer yi duggee na bañ a wat karawam, bañ a dagg karawam dara lépp la aju si deram na ci bañ a dindi dara, bàyyi ko noonu ba gannaaw bi nga xamee ne rey na xarma mu soog a wat. ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni iza daxalat ashra wa arada ahadukum an yudaxiya fala yamusa min sha'rihi wa bashiruhu shay'an, rawal Muslim. tabaski nag waxtu bi nga xam ne lañ ko fas yéene def mooy waxtu bi nga xam ne gannaaw bi nga xamee ni imaam
rendi na foofu nga xam ne ci ngay fas yéene tabaski ci lañuy rey gàtt yi ba bisub ñeenteel ba fa la yem nga gis na ñetti fan tabaski bis bu njëkk bi imaam rey bu ci toppaat loolu mooy ñetti fan tabaski bu ñeenteel ba boo reylu woon it tabaski yoo jàppal ne wàcc nga sa bu doon ne danga ko mën defoo ko dangaa ñàkk sa tiyaaba rek waaye duñu wax ne am nga bàkkaar ngir li tax defoo ko képp koo xam ne mën na ko defu ko xamal ni daa ñàkk tiyaaba yiw gu bëree bëri moo ko rool moom la ñàkk waaye nag wax dëgg duñ ko wax ne ko am nga bàkkaar ndax lan li tax defoo tabaski ndax li wér mooy tabaski kat sunna mu akkat la waaye du farata te farata mooy loo xam ne moom ngay bàyyi am bàkkaar waaye sunna boo ko bàyyee doo ci am bàkkaar waaye nag amoon na solo lool nga def ko ndax nga am tiyaaba ndax ndolloon yooyu ëllëg ñoo lay dimbale sa diggante ak sa borom nga xam ne waxtu wi ñu rendi mooy bi may wax léegi gannaaw bi nga xamee ni jant ba fenk na ci waxtu istiwaa wa ay yor teg ci imaam rey na ba pare su boobaa ku rey tabaski am na tabaski kon nga déggee si ne koo xam ne dañoo xëy suba teel mu daal di rey gàtt amul tabaski waaye am na sarax si sarax yi wala carrément ba ñu xëyee suba avant jant bi fenk mu rey te imaam reyagul kooku it ba tey jàppal ne sarax la am waaye amul tabaski kon daal balaa ngay rey na nga bàyyi ba imaam rey nga soog a rey incha allahu taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni képp koo xam ne dafa rey avant ñu julli na xam ni carrément rendi na waaye lim rendi kat boppam la ko rendil ku rendi na gannaaw bi nga xamee ni julli nañ ba pare kooku na matal na jaamu yàllam te topp na sunna tabaski nag ban gàtt lañ koy defee na nga xam ne mooy li nga xam ne mooy asinni yi mooy gàtt bi nga xam ne am na at ba dugg atum ñaareem te moo di xar lim néew donte benn fan la duggee sax deuxième année bi rek baax na am na nañu indi ne bu matee juróom ñeenti weer ñu ne fukki weer waaye daal jàppal ne bu amee at ba dugg si atum ñaareel gàtt googu la ñuy tabaskee bu dee bëy nag bu amee at ba dugg atum ñaareel ak donte duggee na ko sax ñaari weer ñetti weer mooy lu gën bu dee nag daanaka xëy na duñ koy tabaskee na am ñett dugg ñeenteel bu dee gëlëm na am juróom dugg juróom benneel incha allah tabaski nag ndax dañ ko bokkaale wala duñ ko bokkaale bu dee nag carrément xar la ak bëy loolu moom borom xam-xam dañuy wax ne kenn du ko bokkaale faaw kenn moo koy jënd xanaa kay bu doon dañoo dajale teraanga ju bëri jox ko kenn noo ko am sa tabaski ngi moom nag bu reyee ak jàmm mën naa yéene mbooloo mi ñëpp ñu am tiyaaba waaye nag bu fekkee ne carrément gëlëm la wala li nga xam ne mooy nag la loolu nee nañ dagan na ak bokkaale lu toll ak juróom-ñaari nit bokkaale jënd ko dagan na loolu nag ab tettal addis la boo xam ne Jaabir ibn Abdullah moo ko nettali radiyallahu anhu nee na bañ nekk fi nga xam ne mooy xam Hudaybiya boobu rendi woon nañ ab gëlëm boo xam ne carrément juróom-ñaari nit ñoo ko def ak nag boo xam ne juróom-ñaari nit ñoo ko def naxar naa maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xam Hudaybiya al badana min an saban wal baqar an saban rawal Muslim. tabaski nag buñ koy def nag dañuy xool gàtt bi gën ndax jaamu yàlla la loo xam ne dangay xool li gën ëpp solo nga defal ko borom bi ndax nu wolof di wax nañ ne carrément gaynde du lekk yàpp fanaan te nag yaakaar naa li ëpp solo mooy boo jaamu sa borom dangay xool li nga xam ne moo gën ci lañ koy jaamoo nga defal ko kon nag war ngaa xool gàtt bi ngay jaamoo sa borom ngir rey ko pour tabaskee ko kon nag boo xoolee sa gétt nga xool say gàtt xoolal bi nga gën a fonk gën koo bëgg nga jël ko ni bii laa fas yéene tabaski ngir jaamoo ko sama borom subhanahu wa taala saa ko tiyaaba fas yéene carrément dundal yoon sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag mu ngi noonu dundal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag war ngaa moytu gàtt yi nga xam ne carrément dañoo am ay ayib ndax sart bi bokk na ci carrément li nga tabaskee nay mucc bu mu am benn xeetu tawat benn ayib bu mu ko am rawatina ayib yoo xam ne day feeñ ci moom bu fës si kooku moom kenn waxaale ko duñ ko jëf tabaskee moo xam bët bi daa patt moo xam daal làggi mooy day soox bu leer naññi moo xam daal làpp moo xam daa ñàkk graisse moo xam nopp bi dafa dagg te la dagg carrément mën na boo ko xaajoon ñetti xaaj benn wàll ba dagg na wala genn gi boo xaajoon genn gi ñetti xaaj benn wàll ba dem na yu mel noonu da nga ko mooy dañ ko tabaskee na nekk gàtt goo xam ne mën na sëkk su ko defee yooyu la ñuy tabaskee boo xam ne mën na sëkk te amul benn jafe-jafe yooyu la ñuy tabaskee kon nag loolu jar naa solaale bu baax a baax